أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. بوك جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. nu andil leen rek ay laabire te di ci jiital sunu jëmm ji. ay jullit fu ñu nekk dañoo war di fàttalente muy loo xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo nu ko sant, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sant nu ko, ndax ak matadi gu nit ki matadi. kon lu war la ci nun ñu di ko def saa su nekk, ndax yu bari bu ko nit kiy def te yàlla gërëmu ko, dafa fekk rek mu fàtte li ko sun boroom digal walla mu réere ko. ba tax na kon day lu nu war ñuy fàttalente ak a soññante ak a ñaaxante. fii nu toll nii nag dafa gën a war. mbokk yi, seytaane mi ngi ñuy waaj a man. mbokk yi, dara gënut a nekk fitna xàjjalikook jullit yi, te seetlu nanu ne bés bu set ñi ngi daw jëm ca, ñii di xëcc jëmale fee, ñii di xëcc jëmale fële, ñuy waxante yu ñaaw, kenn ku ne jàpp ne moo nekk ci dëgg, ku ne di dëkkal moroomam ci kéefar, mel ne dañoo bokkul benn buur bu ñuy jaamu, mel ne dañoo bokkut ku ñuy topp muy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. segam ab perméable dong ku ko doxale woon sa digganteeg dara dootoo ko gis, kon war ngaa maandu ci xolub jàmbur ba doo dàq ak ngëmam yàlla. segam tamit mënoo xam lépp, loo gis te mu jaaxal la boole ko ca la nga xamut ta nga maandu, te boo defee sa yitte ci jéem a matale li la sa borom digal te kenn du la ko defal, doo tallu sa morom matale wut, te kenn du fay kenn jëfi jàmbur. mbokk yi, mel na ne léegi kenn gëmatul la mu gëm wala ka mu gëm yem ca, waaye day diingat ak a doyadal la moroomam wala ka moroomam gëm. kenn ku ne jàpp ne la mu nekk mooy li wér, moroomam dafa juum. kenn ku ne di yëkkati ka mu gëm di ci gaar waale moroomam ca ka mu gëm. te wax nanu ba tàyyi ne koo xeebal bosom mu xeebal la sa bos, mu dal di jur ak noonoo aku xàjjalikoo, te loolu baaxut ci nun jullit yi. léegi nit ñi dañoo maandootut, duñu lijjanti seen mbiri bopp, dañuy lu ñutu mbiri jàmbur, di wax lu seenu yoon nekkut, di dugg ci lu seenu yoon nekkut, di nettali yu ñu xamul dara, di wax lu leen leerut, te lii réeral nañ ci ay nit, yàq ci ay diggante, noona la ci ay bokk. bokk yi, nit ñi léegi dañuy waxtaani gàkk-gàkk yi jàmbur, mel ne dañoo set ñoom ci seen bopp, di waxtaani sikki jàmbur, mel ne dañoo mat, di awtee bàkkaarub jàmbur, mel ne dañoo sax ñoom ci li neex yàlla, te leeru leen ba xam yàlla jéggal na ko wala déet. te kenn ku ne boo lañ matee sa mbiri bopp, da nga ca gis lu la ka ngay sikkal tane kenn ma tut. mbokk yi, seetlu nanu ne alali àdduna mi ngi yàq pas-pasi nit ñi. kooko tuur man koo def loo ab safaan, man koo teqalee ki bokkam, kooko tuur man koo wax loo lu la neex, kooko tuur mu defal la sag bëgg, du ca seen mu neex yàlla wala mu naqari ko. kooko tuur mu bàyyi lum la jàppaloon, dootu gis sa sikk, loo nekk mu layal ko. mbokk yi, seetlu nanu ne bëgg àdduna ak daraje àdduna mi ngi yóbbe ñenn ñi dugal ci diine ji du ci bokkul. ñu topp seen bakkan di doxale nam leen neexe, wut ñu leen koy layalal, poñatum àdduna gëlëmal leen ba ñu wàcc yoonu dëgg, gisatuñu lu du taarub àdduna ak yi bànneexam. ñu nóor ci ba ku leen ciy jéem a génne sax ñu jàpp ne da nga leen a bañ wala nga añaane leen. waaye ku ci dëgër bopp, waxtu wam lay leere ne da nga réer, dëpp day wees. nit ñi àdduna rekk a leen yitteel léegi, moom la ñuy sàkk waxtu ne, ku ko am moom la ñuy daw wuti, moom la ñuy aj ca kaw, moom la ñuy def mu gën fi. mbokk yi, li ma te yéem ci sunu jamono jii mooy sori gi ñuy gën di sori yoon wi nu sunu borom subhanahu wa taala tëralal muy siraatal mustaqim, ak sunu gàttañ lu ci jaamu yàlla, ak sunu góy rek di xuus ci ñaawteef. mbokk yi, li ma te yéem ci sunu jamono ji mooy sunu sàggane dee, sàggane sunu bàmmeel, sàggane sunum xisaab ëllëg, sàggane sunu taxawaay ca kanam sunu borom subhanahu wa taala, ak di wéy rek di bëgg alal di ko jiital, bëgg àdduna lool. mbokk yi, bu ragal kenn ba topp ko ci lu neexul yàlla. yàlla ko ëpp doole te moo la digal laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyati al-xaaliq. bul jàpp ne menn mbindeef moo yor sa wërsëg ba ngay daw ci gannaawam
di ko defalu bëggam bay fàtte ndigali suñu borom yi. yàlla yor seen wërsëg yéen ñaar ñëpp te faw nga jot sa wàll te moo la digal. mbokk yi ku doylu amuk dal, ku doyloo yàlla mucc, ku nangu dogal noppalu. mbokk yi sunu borom subhanahu wa taala akum yonenteem sallallahu alayhi wa sallam dannoo digal ñaar yi muy ab yar ak i teggin te ñooy mbalaanum sutura. ku bëgg mbalaanum sutura kon faaw nga làmboo ñaar yi. ku ci summiku nag da nga dëkke rafle te sa sutura dana xotti ko. mbokk yi kon nanu ami teggin yu mat sëkk sunu diggante ak sunu borom. lu mu digal nu def ca lu nu man, lu mu tere nu wattandiku ko lu nu man. lu ni def nu di ca bàyyi xel ak bëggam, nu bañ a topp sunu bakkan ci lenn. nanu am ay teggin mbokk yi sunu diggante ak ndaw ñi. bu nu def mukk walla wax lu ñaaw ñu ñuy gis baa ñu ñuy dégg. nañu leen di won lu rafet, di leen yërëm, di leen teete. mbokk yi nanu ami teggin sunu diggante ak mag ñi. nañu leen jox cër, weg leen, wormaal leen, góor ak jigéen. ku fonk say waajur nag doo def wala ngay wax waajuri jàmbur dara lu ñaaw. mbokk yi nanu ami teggin sunu diggante ak sunuy kilifa ci diine ji. koo ci gis am na ku bootu ci moom, wommatu ci moom, topp ko, di ko roy, yaakaar ci moom ngërëmal yàlla. kon joxante cër gi ci sunu biir ak wegante gi mooy kenn ku ne wormaal kilifa ak moroomam. lu mu bëggut ci kilifaam bu mu ko bëgg ci kilifa ak jàmbur. ñu fonk leen ñoom ñëpp te yàlla rek tax, weg leen te yàlla rek tax. kenn ku ne gëm ka mu gëm wala la mu gëm te maandu ci gëm-gëmu moroomam. mën ngaa waxtaane sa mbaaxuk sëriñ walay mayam te doo jam kenn. loo naw sa bos bu mu la tax a xeeb sa bosu morom. loo yëkkati sa bos bu mu la tax a suufeel sa bosu morom. ku ci jàpp ne sab sëriñ amul morom, fexe koo roy, jaar ci tànkam, di jëfe ndigalam, di moytu ay tereem. bu fekkee yàlla rek a leen boole, bu fekkee yàlla rek a tax nga topp ko, te nga fexe yow tamit ba sab sëriñ am taalibe bu amul morom te nga maadu. ñoom ñëpp diine lañ fi nekkaloon, xam-xam lañ fi nekkaloon, di liggéey yàlla akub yonenteem ci mbindeef yi, boole ca doon ay bokk. ñoom ñëpp amul kenn koo ciy dem ci mbindam te fekkoo ca muy sant ñabootu ca moom ab yar ak i teggin. te loolu mooy warmaal mag, yërëm ndaw, sa morom nga def ko ne sa bopp. kon ku ci deful lii wàcc nga ndigalal koo mën a bootu ci ñoom. mbokk yi kon nanu benn la suñ bopp, bëggante te yàlla tax, warmaalante te yàlla tax, suturaalante te yàlla tax, yéenante aw yiw, di sàmmlante sunuy der. te ñu xam ne am na ñoo xam ne bu ñu sañoon lislaam néew doole, tariqa yi tas, kër yi xàjjali ko, njaboot yi leen ŋànk réeroo. buñ leen ko may, ay waay buñ leen ko may. innamal muminuuna ixwa, ay bokk lañ. bu ñu xajal seytaane mukk sunu diggante. mbokk yi nanu teel a jooy sunuy bakkaar, réccu ko te tuub ko balaa ñoo sunuy bokk a jooy. nanu teel xisaab sunu bopp te gis ne sunuy ñaawteef bari na, sunuy jëf yu rafet néew te bari ragg-ragg balaa ñoo sunu boroom xisaab. nanu teel a yenu coonay topp yàlla te nangu ko balaa ñu ñoo yenu di ñu yóbbu ca sunuy bàmmeel. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.